mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm. di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu gën a dëgëral ak ngërëm yokk aw fanam kàttanal ko bu baax ba mu gën a mën a indi ay jéego bu baax ci liggéeyal lislaam ak Sayxul Xadiim di jël tam nuyu ak ziyaar di ko teg ci loxol Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ñu defal ñu ko ci loxol sëriñ Cheikh Ali ak njabootu sëriñ Aliou Mbacke ak njabootu Daaru Xudoos yëpp ñu ngi leen ñaanal jàmm ak tawfeex ñaan moom ñi nag jéego bii muy def ci dëkk bi ak ci yeneen barab yu yii di liggéeyal maamam ak liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam loolu lépp suñu borom nangu ko ko te duñ ko cee kàttanal bu baax a baax. ginnaaw loolu ñu ngi war a waxtaane li nga xam ne moom mooy koor ak ay àtteem ak itam li nga xam ne moom mooy ay njariñam. shahru ramadan weer la woo xam ne suñu boroom moo ñu ci sant koor muy benn ponk ci ponk lislaam yi di ñeenteelu ponk. sunu boroom wax ne yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun. sunu boroom woowu ci kàddu ci ngëm ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla nangu ngeen am seen boroom maa ngi farataal ci yéen li nga xam ne moom mooy koor li nga xam ne itam danañ ko farataale woon ci ñeneen ñu leen jiitu woon. loolu li ñuy wan ne yeneen yi fi jaaroon am na ci ñu suñu borom joxoon jaamu yàlla bu ñuy wax koor ak ñenn ñu nekk na leen suñu borom jégale woon. suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu ko digal dafa daanele kàddu gi la'allakum tattaqun maanaam ndax léegi ngeen amee ci ak ragal yàlla. kon dafa mel na objectif bi mooy lu jëlee ci taqwallaahi te taqwallaahi mooy wekk suñu borom jox ko cër te su diglee doo xool neex na wala naqari na waaye da ngay xam ci digle te sañ ngaa digal ba tax nga bëri sa bakkan ba jëfe la mu digle. su teree itam doo xool ni ba mu teree diis na wala neex na waaye da ngay waxtu di ko teree ya ngir wekk ko. loolu mooy taqwallaahi. danañ ko faral di leeral bokkul ak xawfu ragal yàlla ci nga xam ne day jëm ci tiit ragal mbugalum suñu boroom. loolu moom la ñuy wax xawfu mooy ragal mbugalum suñu boroom subhanahu wa taala. waaye taqwa nag suñ ko waxee mooy wekk yàlla jox ko cër. suñu xoolee dañuy gis ne taqwallaahi boobu itam suñu boroom subhanahu wa taala lu bari ci li ñu ko dig lu bare lu mujj da ngay gis mu ne bu ñu ragalee yàlla man koo am suñu ko wegee te jox ko ci mën a am loolu. wax na ne mi ngi waajal aljanna yoo xam ne arduha seen yaatuwaay rek toll na ne asamaan yi ak suuf yi waaye dafa daanele ne uiddat lil muttaqin. loolu lépp kat ma ngi ko préparé waajal ko ñi nga xam ne jox nañu yàlla cër ndeg yàlla ba toll ci jëfe digalam ak bàyyi tereen ci bu neexee ak bu naqaree. wax ñu itam ne ragal yàlla boobu suñu ko amee danañuy wërsëgal ci fuñ koy foog ak fuñ ko foogul te danañuy génne ci xat-xat bu ñu mën a toll. wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yaxtasib. dig ñu itam ci ne bu ñu amee ragal yàlla boobu danañu boole ci ay xaritam
danañu def ñu bokk ci ay soppeem yi nga xam ne waajal na leen ngërëmam di leen ko jox fii ci àdduna ak ëllëg yawmal qiyaama bu ñu dajee ak moom. wax ne ñi nga xam ne ñoom la def muy ay soppeem daal mooy ñi nga xam ne ginnaaw bi ñu ko gëmee boole nañ ci taqwallaahi jox ko cër. ala inna awliyaa allaahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun daan na ñooñu nag allazina aamanu wa kaanu yattaquun daan na ñooñu lahumul bushraa ñi nga xam ne gëm nañu yàlla te boole ci jox ko cër bégal lu toll ne bu diglee ñu def ko teree ñu bàyyi ñooñu suñu borom nee na moom tànnal na boppam def leen ay xarit def leen soppee boppam yoo xam ne wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun du ñu ragal dara ñu bàyyi seen ginnaaw du ñu ci dara ci lu ñu jëm ci seen kanam ëllëg yawmal qiyaama. ginnaaw nga xam ne nag yii yëpp sunu borom subhaanahu wa taala mi ngi ñu ci ragal yàlla ba noppi daal di farataal ci ñuy koor ba noppi wax ñu ne koor gi danañ ca mën a jële taqwallaahi boobu kon dangay daal di tàmbalee gis solo si nga xam ne koor am na ndax li gën a màgg te gën a rëy li ñu koy jox mooy taqwallaahi suñu borom joxoñ ñu ne mën nañ koo jële ci koor kon solo koor da nga koy daal di gis suñu borom farataal ko ci ñun ba noppi nag def ko ci shahru ramadan tànnaatal boppam def ko ci shahru ramadan di wax ne woo xam ne suñu borom daf caa denc ay ngëneel yu bare ca la suñu borom def koor nga xam ne kon weeru koor mooy weer yu ñu nekk di ramadan di am nimet bu barkeel ci ruuxu doomu aadama ñi nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala ni lay barkeele nawet wàccee ndox ci asamaan gindil ñu gàncax bu yaatu te wuute ñu am ci ay meññeent yoo xam ne dañ koy mën a jariñoo ci du ko jëfandikoo ngir wér ak dund am ca yoo xam ne suñu dund danañ ko jëfandikoo ñoom it ngir la cay li ñuy jëfandikoo am ndawal la cay li ñuy jariñoo mën a am kàttan ñu mën koo jariñoo génn ñu sax ci biir meññeent yooyu loo xam ne danañ koy fajoo loolu muy barkeele nawet ba lu baree bari daal di ciy génn loo xam ne dafay gën a ensurer suñu dund ci kaw suuf di ko gën a yembal di gën a matal suñu nekkuwaay ci kaw suuf noonu itam dina def ramadaan mu nekk nawet bu barkeel ñeel li nga xam ne mooy ruuxu doomu aadama te loolu danañ ci ñëw ci kanam insha allahu taala kon ramadaan moo raw am nawet ci ruu te nit yàlla yi ñoom xam nañu loolu bu baax a baax di weer wu yàlla tànnal boppam denc ci ay mbir yu bari yoo xam ne jar na ñu di ko daw mbir yooyu suñu borom denc ci biir ramadaan bokk na ca alquranul karim suñu borom mënoon na ko wàccee ci weer wane lu dul ramadaan waaye tànn na ramadaan jagleel ko ngëneel du toll ci wàccee alquran ci moom ci ramadaan ci la alquran bàyyi ko ci jëbalul ca lawxu suñu borom wàccee ko ci biir malakut bi ñu ñëwee ci biir malakut nag ci lay tàmbali di wàcc nànk-nànk ci biir mulk bi nga xam ne ci la ñu nekk adduna bi ñu nekk mooy mulk malakutu samawaati wal ard nag mooy juróom-ñaari asamaan yi juróom-ñaari suuf yi di ay pays yu sell suñu borom feesal ko dell ci ay malaayika yu dëkk di ko sàbbaal jamono bu nekk jëmaloon nag mooy pays suñu borom ba subhanahu wa taala ci ramadaan fa la alquran bàyyi ko ca jëbaroon wàcc ci li nga xam ne mooy malakutu samawaati wal ard bi àtte yi nag di sabab muy wàcc fii ci mulku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jàng jullit ñi di ko enregistré ci seen xel di ko bind ba tey ñu jot ci kaamil bu mat sëkk kon alquran suñu borom mi ngi ko wàccee ci biir weeru koor loolu nekk ngëneel lu màgg a màgg a màgg loo xam ne suñu borom jagleel na ko weer wi
ba tey mu bokk ci ngëneel yi nga xam ne suñu borom jagleel na ko shahru ramadan mooy denc gi mu denc ci biiram li nga xam ne moom mooy laylatul qadar. laylatul qadar di genn guddi rek boo xam ne dafay yéwénal dund doomu aadama ndax suñu borom subhanahu wa taala moo ne xayrun min alfi shahri genn guddi la boo xam ne dafa gën junniy weer yoo xam ne dañ caa góorgóorlu def ca la nga ca war a def ci lu baax wattandiku ca la nga ca war a wattandiku ci safaan suñu borom am na genn guddi boo xam ne soo ca defee la nga ca war a def mu gën junniy weer yu mel noonu te suñu borom néewul sax ñoo tolloo waaye def na def koo gën kon nam toll sax moom rek a ko xam te junniy weer dund gu mat sëkk la doo ko doon xool ci at dana jege juróom-ñett fukki at te daanaka juróom-ñett fukki at ku ko am amatoo fi njariñ lu am solo li ëpp ci sa dund dem na kon dafay mel ne sax guddi la boo xam ne suñu borom fekke loo la ko te nga dundal ko rek soo ko defee réparé nga si dund gépp defaraat nga loolu nag suñu borom mi ngi ñu ko dencal ci biir shahru ramadan guddi googu dañu sukkandikoo ci tekkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koy dàq ci fukki fan yu mujj yi waaye yàlla daf koo nëbb ci biir weer bi ngir bëgg nga fonk weer wépp ngir nga daje ak moom kon daanaka sax jullit bi pas-pas li war a am mooy bu tàbbee ci ramadaan bis bu nekk moom mu jàppe ko laylatul xadar di nga duggee ci weer yi ba nga koy génn guddi bu nekk yow fase ko laylatul xadar am ci yéene dundal ko ngir dajeek yiw bu màgg woowu ci suñu borom denc ba tax mu nañu xayrun min alfi shahr ba tey mu bokk ci tawféex yi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala def na ko ci weer wi mooy da koo def mu nekk weer woo xam ne weeru njéggal la li ci suñu borom di sotti njéggalam ak yërmandeem ak nangu ak ñaanam di fu ko ci waneen weer suñu borom da ko def mu nekk weeru njéggal woo xam ne lim ci goreel ci jaam yi sawar a yemloon ci ñoom ak lim ci jéggal jullit ñu defoon ay bàkkaar ak lim ci nangu ci ay ñaan yu ay jaam doon ñaan di fu ko ci waneen weer loolu ci weer bii rek la ko suñu borom subhanahu wa taala denc suñu nekkul ci ramadaan waxtu njël wu jot suñu tollee ci fi ñuy war a nodd nodd bu mucc ba fi ñuy taxawale julli suba ba ñuy sëlmal ba ma si ndiir diggante boobu leer ak suñu borom bi subhanahu wa taala dafay wàcc ba ci asamaan su mujj si gën a jege xel yi gën a jege xol yi gën a jege ruu yi di wax ne ana kuy ñaan ñu may ko ana kuy jéggalu ñu jéggal ko ana kuy sant ñu dolli ko ana kuy ñaan ñu nangu ak ñaanam ana kuy sàkku njéggal ñu jéggal ko ana koy sant ko luñ ko defal ñu dolli ko leer gi dana nekk foofu ab diir ba ñu julli ba sëlmal leer gi door a dellu jëbarul loolu nag bu dul koor njël ba njël rek lañ koy mën a am waaye suñu duggee weeru koor nag leer gi dañ ñëw ba foofu te diiru ñuy nekk ci shahru ramadan dootu dellu bu ñu tàbbee ci biir koor ba ñuy génn koor gi leeru aji kawe jooju mi ngi ci asamaan su mujj si mi ngi ci asamaan suñu gën a jege nga xam ne gën naa jege xel gën naa jege xol gën naa jege ruux ba ñuy génn koor gi ci ay guddeem ak i bëccëgam ba ñuy génn koor gi ci ay guddeem ak i bëccëgam ci loolu la ñuy nekk ni njël daan mel ci yow nga xam ne boo ci jógee di jaamu yàlla da ngay am njëg yu am doole yu am solo yooyu yëpp nga xam ne loolu daa def ci njël rek ñu ko daan mën a am suñu duggee ramadaan dafay nekk ci bis bépp ci guddeem ak i bëccëgam jege googu leer yi gën a jege xel yi ak xol yi ak ruu yi sax dara sabab nit ñu bari nga gis leen ñuy góorgóorlu ci lu baax te duñ xam sax lan moo leen motivé ci loolu waaye booba leeru yàlla gi tàmbali gën tàmbalee gën a jege seen xel ak seen xol moo tax ñuy jéem di yëngatu ci jëm ci lu baax da nga gis ku génne kurus bu gëj a laal wala xasida bu mu gëj wala jikk bu mu gëj waaye da nga gis muy naf na bi ci lu baax jamono boobu ruuxam moo am lu muy yëg te soxla ko
loolu nag moom bu ñëwee ci xelam da koy daal di jeñtal ci muy làmbatu lu baax lu mën a def nga xam lu nit ki sàggan koor da nga gis ci moom ak soppiku bu am boo xam ne xel ak xol ak ru da koy def te loolu leer yàlla yi ko jege moo koy sabab te loolu suñu borom mi ngi ko denc ci biir shahru ramadan kon koor weer la wu yàlla denc ay njëriñ yu bari ñu naa la def ci denc njéggal lu yaatoo yaatoo yaatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal nañu ko man saama ramadan imaanan wa ihtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zambi nee na képp koo xam ne ramadan daf na ko day mu woor ko ci ngëm yàlla ak sàkku aw yiw rek sunu boroom subhanahu wa taala dana ko jéggal mboolem li mu romb ci ay bàkkaar ba nga juddoo ba bis bi ngay defee loolu li nga fi jëf ci ñaawteef lépp sunu boroom subhanahu wa taala soppil na la ko jéggal na la ko kon loolu am na solo lool ndax da ngay daal di mel ne ko tàmbaliwaat sa diggante sa borom paas bu bees boo xam ne lu ñu lay bindalaat lu nekk ci sa kanam la waaye la ci sa ginnaaw mu amatoo fa safaan ba la yàlla topp kon loolu gën a lu màgg la ci biir weeru koor làmboo itam istijaabu daawa istijaabu du'a maanaam ci ñaan ci biir weeru koor dañoo wax ne sunu borom day nangu ñaanam rawatina mu ñaane ko sax ci waxtu bi nga xamee ni ñu ngi toll ci dog kon weer la wu sunu borom subhanahu wa taala di nangoo ñaan weer la woo xam ne daf ciy goreel ñu bari ñu sawar a yeyoon ci moom ñu yeyoon ci ñoom kon ni ma ko waxee jëlleen gi rek ramadaan moom weer la wu yàlla denc lu bare kon fursa la boo xam ne saa bu ñu yàlla wommatee ba tàbbal ñu ci rek war nañ koo màng te góorgóorlu ci bu baax a baax lépp lu ñu mën ci jàng alquran lu bare ci ramadaan ñu di ko def jàng xasida lu ñu mën ñu di ko def zikkar tur yàlla lu ñu mën ñu di ko def fonk julli yi ak naafile yi ba bañ koy génn xam ne lépp loo xam ne dafa am cër ba boo ci defee lu baax sunu borom ful la ko xamal ne boo sàggane ba def ci safaar ba noonu lay fuloo kon ñu wattandi ci ñu jéem cee wattandiku bu baax lépp loo xam ne dëppwul ak ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala ci suñuy wax ak ci suñuy jëf ak ci suñuy jëflante te xam ne ku tedd ki Cheikhuna Ahmadul Xadim wax nañu ne dëggi koor du rek bàyyi lekk ak bàyyi naan waaye dëggi koor an yasuuma kullu udwin mooy si cër yëpp maase woor ci lépp loo xam ne dëppul la ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala loolu mooy dëggi koor dañ naan sax koor boo xoolee bàyyi lekk ak bàyyi naan moo ci gën a tuuti waaye dëggi koor mooy sa cër yi ci boppam woor sa bët yi doo ci xool lenn loo xam ne dëppul la ngërëmal yàlla say nopp doo ci diglu lenn loo xam ne dëpputul ngërëmal suñu borom sa làmmiñ doo ko ci wax say cër doo ko ci jëf loolu muy dëggi koor day mel ne sax bàyyi lekk ak bàyyi naan loolu leen la ca rek ngir dimbali la ngir nga mën a woor ndax boo xëyoon di lekk ak naan boo defoo sàmm say cër mën naa jafe waaye boo ca boolee lékkoo naanoo xaw a loof dana tax yu bari doo ko tam kon jàppal ne ñàkk a lekk ñàkk naan moom moo gën a tuuti ci koor waaye dëggi woor nag muy si cër yëpp ànd woor ci lépp loo xam ne dëppul la ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala moo tax mu ne faru ba saa imi ma al jamaa nee na léeg-léeg nga gis bare waa na ku ànd ak mbooloo mi ci woor te kooram gogee du ci am dara lu dul ab xiif du ci jëlee dara lu dul ab xiif ndax kooram nga daa yem rek ci ñàkk lekk ak ñàkk naan waaye sàmmul ay cëram wattandikuwul ci ay bëtam ak noppam ak làmmiñam ak cëram te loola mooy dëgg-dëggi koor daa nekkoon koor booba borom du ci am lu dul ab xiif loolu nag waliyaasu billaahi taala kon koor mi ngi noonu ponk la ci ponk lislaam yi suñu borom farataal ko ne nañ ci wër te làmb ci te wut ci li nga xam ne mooy taqwallaahi daal ñi dig lu bari ci bu ñu amee taqwallaahi boobu nga fekk koor itam suñu borom def ko luñ gëneen lu yaatoo yaatu ci noonu ñu ko misaale kon doomu aadama war naa am xemmimteefu song ko ak def ko te def ko ci anam bu sell ngir mboolem nit yi saako di ko jubul mu mën ko cee jële mu am nag yoo xam ne danga fekk koor di la ko jàngal ak di la ko yëgal koor mi ngi lay yëgal ne ku war a dimbalee nga su la yàlla joxee loo mën a dimbalee di ko jaarale ci walla way ñàkk ñi seen melokaan ndax soo xëyee lékkoo naanoo
ba jant so nga yëg ni nga sonne ni nga xiife ni nga mare ni nga loofe ba noppi nga xalaat ne am na ñoo xam ne lii mooy seenu dund am na way ñàkk ñoo xam ne ñoom ci lii ci la ñu dëkk subaa woor mi ngi lay fàttali way ñàkk ñi koor dana tax nga xam ne am na ñu aajo dimbali ndax boo xalaatee ne ñi ñàkk ci lii lañ dëkk kët kon sa xol dana gën a nooy ci gën a jëm ci dimbalee ak bàyyi xel ñi néew doole moo tax mu bokk ci liñ taamu lool ci koor nit ñi di ko bàyyi xel mooy kenn ku nekk noo doon def ci dimbali ku néew doole ku la jege rek nga yokk ko te xam ne am na ñu néew doole ñu ñàkk ñoo xam ne taxul koor wàcc leen danañ xëy ñàkk a lekk ñàkk naan ba jant so te yow li nga amee loolu day sukk ci ndogu ñoom xamaguñ fu ñu koy wute xamaguñ fu ñu koy amee li la koy wan mooy bu ngoon jotee da nga gis ñu bari dem ci jàkk yi dem ci jumaa yi ngir di fa xaar ndogu ñooñu buñ ko amoon mën ko defal seen bopp doo leen fekk foofu kon xamal ne am ñu ko mënul kon na la koor fàttali ñàkk na la koor fàttali mar ak xiif nga xam ne loolu am nañu ci dëkk suñ ci boolee ci toll ci waxtu bi nag jàppalante ñoom dafay am solo lool seetlu nañu nag bu ñu tollee ci ramadaan danañu gis ñu bari ci ñuy joxe asaka ñu di ko joxe waxtu woowu man nag dinaa faral di wax ne loolu dama yaakaar ne làqatu la daal ndax bari na ñoo xam ne bu ñu xooloon ñoom danañu xam ne waxtu wi ñu war a joxe asaka ñoom du ramadaan ndax waxtu wi nga war a joxe asaka day dépendre ci waxtu wa nga tàmbali sa ab liggéey ba am nisaab waaye da ngay gis ñu bari dañuy dàq si koor def ko waxtu wi joxe seen azaka mu mel ne dañ ciy jibli dimbali ñu néew doole waaye damay jàpp ne sax man làqatu la ci bañ a yaatal sa dimbalee ndax nit ki su fekkoon ne joxe na azakaam ca muharram wala mu jox ko ca rajab du tee ba egsi ca ramadaan mu xam ne weeru dimbalee la woo xam ne lu mu defoon war naa defaat lu ñu toll wala lu ko ëpp waaye dañuy dàq si weer yi léegi def ko wenn xeer woo xam ne dañ ciy bëgg a jëm ñaari picc daal di wane ne maanaam joxe naa sama asaka génne naa ko ci biir génne gi mu mel ne léegi ne dañ koo dimbalee ay nit fekk déedéet asaka moom ki nga koy jox bu ko neexoon sax du la wax jërëjëf ndax xaqul maalum la li saaili wal mahrum ki nga koy jox joxoo ko yow ndax yàlla moo ne la jox ko li nga def ci sa coobare mooy sadaqa mooy dara xewut asaka jotut nga génnee ci sa alal xool ñi néew doole nga dimbali leen te yàlla ndax foofu la njàmbaar ci nekk waaye asaka moom du njàmbaar wax dëgg yàlla te ki nga koy jox tam moo ko moom te wax dëgg joxoo ko yàllaa ko jox yàlla mi la jox moo ne la tibbal ci li ma la jox joxal ma jaam bii yow sab jox mooy asaka ñëw nga yëkkati li nga am di joxe ngir yàlla foofu la sa njàmbaar te di feeñ waaye asaka moom du njàmbaar ku la ci sant it daa baax rek ndax alalat nga koy jox suñ borom mi la jox moo la sant nga jox ko te amaana bu la ko su waxutoon doo ko def ndax liy firnde ni bu la ko waxutoon doo ko def mooy boo xasee joxe asaka su fekkee yow say dimbali yëpp ci asaka doo nga la yem xamal yow kon sax def gi nga koy def loo mënut a ñàkk a def la waaye yow kon bu la ko santoon sax doo ko def waaye ki nga xam ne nag même bu asaka ñëw tam da ngay gis muy dimbalee ci li mu am fu mu toll di dimbalee kooku am na fierté ci joxe gi muy joxe asaka donte yàlla ko digal ndax da nga gis ne bu ko rombee it dana wéy di xool waxtu yu ko jaam ñu soxlawoo muy jàppalante ak ñoom kon ñu xam ne koor weeru dimbale la bu ci doyloo rek lim bi nga yëkkati ne mooy asaka ndax yàlla 1 million la jox laaj la ci 25 000 francs muy juróomi junni kooku lan luñ la ci nawee wala jàmbaar bi nekku ci million la yàlla jox ne la at ba at 25 000 francs laa la ci laaj 1 million bu ne juróomi junni la ci yàlla laaj te at ba at la ko laaj kooku maanaam wuroo koo naw sax ndax du jàmbaar saa boo génnee sa asaka mu bari rek daa fekk la nga denc ci bari njàmbaarte mi ngi nag ngay génnewaat sa alal ci sa coobaree bopp ak bëgg a defal yàlla ak dimbali jaam yi di ko def te jëm yàlla tax loolu nag lu mel ne ramadaan daf ciy bokk lool ndax aajo yi day yokk te ñu niwoon doole ba tey ña nga fa nekkoon te danañu ànd ak yow bokk ak yow yenn ci mar ak xiif ba jant so yow la nga jënd bëggoon doo war a xajut ci yow xëy na tax nga jënd ko waaye mënoo koo lekk ña am ci ñoo xam ne ña nga ca mar ak xiif suñ génn wër ab diir duñ mën a am lu dugal ci seen biir génn kon koor am na solo lool ndax nit ñi fàttali way ñàkk ñi
di ñu joxañ tam ngir ñu gën a dimbalee mu bokk tam ci ngëneelu koor suñu borom da ciy ful tiyaabay sadaqa bu nekkul ci koor nga yëkkati sa alal joxe ci yoonu yàlla ak nga def ko ci biir koor bokkuñu bu dee ci biir koor suñu borom subhanahu wa taala daf koy ful jaamu yàlla biir koor suñu borom daf koy ful sadaqa ci biir koor suñu borom subhanahu wa taala daf koy ful kon loolu lu ama am solo la ñu bàyyi ko xel moom am nag loo xam ne waxoon naa ko léegi ci njëlbéen bi ne koor am newet la ci ruu newet bu barkeel la ci ruu mooy dafay joyanti ruuxu doomu aadama dafa lay dimbali ndax doomu aadama ñaar rek ñoo ko composé muy yaram ak ruu sa yaram wax naa léegi lim aajowoo ak ni ko suñu borom di jàppandale ci newet yi di wàccee ndox di génnee gàncax ngay am loo dunde ak yeneen yu baree bare yu aju ci yi sa yaram soxla nga di ko am sa ruu nag moom it am na lu mu aajowoo lu bari ndax mbindeef la moo xam ne dafa war a dund suñu borom daf ko bind ci leer mu nekk leer ak dundam tam nekk leer nga war a góor ba muy jot ak dundam jamono bu nekk te dundu ruu yaa ngi koy jële ci ibaadaat yi ak azkaar yi foofu la dundu ruu nekk soo jullee julli gi dafa am leer buy produire leer googu nag mooy ñam wi nga xam ne moom la ruu di dunde nii ngay tiime ndab li yor ci sam ndeyjoor ngir dund noonu la ruu di dund ci jaamu gi ngay jaamu suñu borom ak di ko sàbbaal suñu borom subhaanahu wa taala digaluñu ñu jaamu ko ngir moom mu dolli koo ko nguuram yàlla ku màggale ko kawe koo xam ne dimbandikoowul suñuy jaamu dolliwu ko dara moom ganiyun anil alamin la doy lu nu moos walis mbindéef yi waaye jaamu gi ñu koy jaamu ñun ñoo koy dimbandikoo ngir jege yàlla ñun la ko suñ ruu di dimbandikoo ngir màgg mën a jot boppam ba mën a jege suñu borom subhanahu wa taala kon jaamu gi ñu suñu borom di digal ngir ñu jaamu ko ñun la amal njariñ tere gi ñuy tere ñu may ko it ñun lay wàññi waaye mabbu nguuru yàlla wàññiwu ko dara day gën a dooleel suñu bakkan tere yi day dooleel yaram te yaram li fekk mi ngi am doole ruu di néew doole ci wetam waaye koor nag dafa lay dimbali nga niwal doole yaram ngir ruu mën a jóg ndax boo xëyee lékkoon naanoo ruu bakkan day daal di néew doole muy yaram ci sa ñàkk a lekk sa ñàkk a naan dafa am lu muy perte lu bari day daal di néew doole foofu nag bi nga ko boolee yolli ko ci nekk ci ay jëf yu baax ci jaamu yàlla ak sàbbal yàlla jàng alquran ak xasida ak naafile diggante boobu ruugoo dund googu nga chargé ruu moom itam daf koy jox force ci mu mën a jóg ci diggante boobu jamono bi ngay bës bakkan ngir di ko wàccee rek yaa ngi doole ruu ngir mu jóg moo tax ñoo xam ne ramadaan weer la wu am solo ci ruu woo xam ne daf ciy dimbali ko ngir jotaat boppam ki nga xam ne bi muy dugg ci weer dafa fekk bakkanam gañe ko dafa fekk bakkanam nëb ko lool sa bakkan bu la jekkoo nooflaay rek ngay bëgg da ngay tàyyeel lool ci lépp lu jëm ci jaamu yàlla dañ ciy tàyyeel te lépp loo xam ne ay waxi larax la wala jëfi larax la wala jëfi bànneex la loolu dong ngay sawar a def sa bakkan bu la jekkoo mën ngaa am ci télé bi ñaari waxtu ba ñetti waxtu di seetaan lu amul benn njariñ waaye bu ne nañ jóg julli ñeenti rakkay tisbaari jot na dong nga yëg ak tàyyeel ci sa yaram xam ne lépp luy ndigal te di la amal njariñ daf ci tàyyeel moom nooflaay rek la bëgg ki bakkanam jekku nag su duggee ci ramadaan te waajal ko doxe ci pas-pas ak pëstéef ci jaamu yàlla ak sàbbal yàlla kooku dana rocc kuwaat ci loxoy bakkan dana rëcc ci bakkan mën a taxawaat jot boppam ndax ramadaan moo am doole jooju ndax li ma wax léegi ne leer ak suñu borom bi dafay gën a jege suñuy xel ak suñuy xol ak suñuy ruux foofu bu ñu ñotee tuuti rek dañuy mën a def ki nga xam ne itam dafa fekkoon saytaane nëpp ko téye ko bu góorgóorloo ci ramadaan dafay mën a rëccaat ci loxoy saytaane ndax fekk nga ñu téye ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne isaa jaa ar ramadaan futixat abwaabul janna wa xuliqat abwaabu naar wa sufidat shayatin yéen suñu duggee ci biir ramadaan maanaam bunti aljanna yi dañ koy ubbi bunti sawara yi dañ koy tëj shayatin yi dañ leen di jéng kon boo duggee ci koor te ñot ci lu baax nga rëcc ci loxol seytaane ba delluwaat ci loxoy sayyidina jibril ak mursalin yi ak anbiyaaw yi ak awliyaaw yi ak saalihin yi day yomb lool kon koor fursa la bu lay dimbali ci lu bari ci kemt laaya lim la fekk rek ki nga xam ne dafa fekk bànneexam ngëpp ko nga xam ne bànneexam daf koo jekk lool fu mu toll rek xelam day nekk ci jaww joo xam ne du jaww ju laab lool fu mu toll rek xelam jaww ji muy nekk ba di fa xalaatee
bànneex rek la te bànneex yooyu koy dikkal ci xelam mu topp ko bu yàggee mën na ko yóbbu sax ba mu jëmi ko foo xam ne du doon fu dagan ci moom mu indili ko yeneen i mbir bari na ñoo xam ne seen bànneex dafa leen di jekku sonal leen lool bari na ci ñoo xam ne ñu fanaan ak laab sax da leen di jafe ngir bànneex bu leen jekku te tëye leen te sonal leen waaye foofu itam boo duggee ci biir ramadaan te góorgóorlu ci pas-pas ak pëstéef ci jaamu yàlla ak jàng alquran ak zikkar turu yàlla te lépp nga def ko ngir jëmmi yàlla foofu sa ruu dana fi am ci doole loo xam ne dana mën a rëcc ci bànneex ba mën a taxawaat ndax koor jaamu yàlla yi ñu ciy def yépp ruu moo koy consommer moo koy jariñoo mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm